سيك سين دي غنتي سانت امال موطاح ني خريط ولا خسرو بياك نو والي موم فوف موم دانكاي باتري ري نو والي موم واو خمغا مان داما نيك نيت كو خامني نياتي بڬ لا ام سما ادونا dama bëgg ñett ñi rek la bëgg sama aduna muy cheikh amar wali sek ak jenn jëm ju nan serigne mom xamna ne ñi ko xam bari wul waye ñoñu rek la keneen kula wax ne man bëgg na ko day fen waxu deug cheikh amar ak wali sek ñom rek la bëgg sama aduna tax ma bëgg leen nak man mako xam wali mom dafa am ñett yo xamne dañu dañu boole man mom ben muy talibé gi ñaar muy bax gi mu bax ñet moy dafa bëgg cheikh amar tam man ko bëgg cheikh amar mo bëgg la wali du amar gi wala du cheikh amar motax mu bëgg ma dedet wali dafa doon nit ko xamanteni ni ko sotogulon mom do ko mëna xam xol bi dara nepp ci ku bëgg señ touba yi nonu parce que bis dafa am ñu tok fi parking bi fu nan nbz mohammed ñaw ñu tok wali tok at ben copain bu nan ahmed mohammed ndiol ñi wax ci xassida yi biñu wax maniko ndax yow man nga maraqib waxuma wali de mohammed ndiol munima man nako maniko commencé ko munuko commencé wali ci jëmbom jek sa ne ko wali jëmbom jek sa wax xassida gi ni samayto jaari batal maraqib fi hajiliki hajilil raqibi mom wali jëmbom lolou touché ma touché bima touché moy ko dafa am ño xamne sama ay nit lañ sama ay mbokk lañ mo musa togo ñom di wérante ci wali ba tang ci mbir wali xamul xassida yi bëggul señ touba affaire yoy nonu bimu waxé lolu rek sama xel automatique mu dem ci wax bobu ma doon xulowé mané kon xolal jëm ji ñu xépp ndax ci walu musique yefi aduna ñu japp né mom mbiri señ touba ñoru ko xam nga ku gëssuul do mëna xam lolu ci xassida yi lolu touché ma trop ma gën ko fonk nak gën ko japp ci lolu xamna mom lolu duko baye xel mu wax xassida gi mu neex ma lol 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 ba dugg sama xol bi barke serigne salou ma xamne ki tay ji motax nit buñ ko jugé ci ay cholin ci ay yenen ak yenen wali dafa doon nit ko xamanteni ni ke ma yap japp na ni dal mom nitu yalla deug la wa nitu yalla deug la nitu yalla mënul wessu wali day jek sa jël sama numéro jox ko kenn koku woma ne ma wali moñu bolé neen nga jox ma auto ma jël auto jox koku mu koy def ay yoni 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 ku xolam rafetul mënul lolu fi ñi fi am ay ñew ay milliards bari na ta wali ma ngi koy ñaanal mu am ay milliards milliards ndax xamna ne su ko amé mom ñepp ci xaj bu dëkkëram so fa démé day fess del te rusna gantu nit manan mom cheikh amar mo ñu bolé yag na momin mu gis ma bëggal ma bopam man ma gën ko bëgg wali sama mag la sama xaritu xol la munuma wax ci mom sax lu bari mais sama xaritu xol la dal wa and nañ dem xel kom tamit mu liggey fi ba ci xel ko mu ren ji rek soxnam def na geste bu yeme togg lu tolne 15 mbana nga def ko ay berne dem ba Touba togg fa 15 mbana def ko ay berne bayyi nit ñi di togg yow nga dem ci tol ya di liggey suma jumul gis nga ko mu duggal ko esteti mu dem ci tol ya di liggey ñewat Touba jël ci berne yim togon yobbu wat ko ci tol ya jox ko ndonga daara yi lolu lu reey la waaw lolu lu reey la ci wali lu reey la ci soxna ay dara mo lay won ne ko wali mom dal seigne touba ñu boole mamam dañu bokk seigne touba waaw ba pare sama mag la ñu bokk papa comme nim koy waxe ñu bokk papa cion ñu bokk jaaga ñu bokk cheikh amar ñu bokk ñepp dal mom dal ñu bokk ndey at bayman mom wali soko de selu mom seigne touba rek nubu ci laqku wu ci ki wu ci dara so demé so duggé kërëm entré ba Serigne Sallou ngay jakkaro Serigne Fallou wa kër Serigne Touba yépp ngi ci salam koku Mourid Sadikh la wa mais nak yamalé julit yépp nak gamu gis nga ñoo andu dem ci wawon mu jëgë fa dem Touba xam koku mom wa yéme na dal ba paré wali dafa yor style bo xamanteni ni ko moy dafa wuté ñu bari xam nga wali du gën ko gis ñu ni wali ma ngay tétoué yaram yi wala wali bënd na nopam wala wali nangam da ngay deg ñu naan wali nangam ci lé rek mais do gis mukk ku ni la walu mus nga ko gis mu bënday nopam wala wali mus nga ko gis mu tétoué yaramam limi def nak islam la sañ sé la da ko man